Vieux Dacia ndeysaan ñaari mbër yaa ngi bëre ndeysaan Santa ak Vieux Dacia ndeysaan l'expérience face à la jeunesse ndeysaan boo xool Santa moo ko jiitu ci lamb Vieux Dacia xale la Santa moo nekk ne le Vieux Dacia moo ne woon ginnaaw jàppante nan ndeysaan grand combat bi la journée Bamba Faye la tey samedi 10 août ndeysaan jàppante nan Santa mbër mu mag la moo def tent bi bëri na fekk champion bu ne ndeysaan mbokk yi tey lamb yu am solo moo fi amoon sànq Amadia bëri na fi mook Caatu Yoff numéro 2 Amadia moo daan mbokk yi Amadia mooy mbëru Abano SRS mbokk yi waaye mooy mbëru tos di mbëru Alima Ndione ndeysaan di mbëru xale yi waaye mbokk yi mooy mbëru Wali Diop mbëru Fatma Joojo Diop ak Fallou Socé ndeysaan ñooñu xam naa bég nañ seen mbër moo daan muy Amadia borom duma toog regroupement duma jënd ticket ndeysaan moom la xale yi bëgg waaye di leen fàttali ne Santa ak Vieux Dacia ñoo nekk si digg géew bi jàppante mbokk yi l'expérience face à la jeunesse la grand combat la sant di leen fàttali ne Santa moo leen féetee càmmoñ Vieux Dacia moo leen féetee ndeyjoor ña nga jàppante ca suuf Santa ak Vieux Dacia ndeysaan jàppante nañ di déglu Santa jàpp na ca suuf ndengeñ bi dafa yàgg arbitre bi àtte na leen nee na leen kaa leen ci digg géew bi Santa nee na lan la daa mel ne dafa am lu mu doon waajal ndeysaan mbokk yi Santa ak Vieux Dacia ñu nga ca digg géew ba arbitre bi sifflé waat na ndeysaan Santa ak Vieux Dacia ñu ngay lewatoo mbokk yi di leen fàttali ne Santa moo ko jiitu ci làmb grand contre petit dafa xew waaye Santa nee na man duma magu kenn Vieux Dacia ne ko man it duma ko ne kenn waaye li ci kanam raw li bët wure ma dem na këng waxi mag dem na ndañ caali baatu olof ko bëgg naa ñu tekkil ma ko loolu lu muy tekki ay waay Santa la moo ko def na ko duma na ko Vieux Dacia daw na tëru ko ndeysaan ña ngay xeex jàppante nan ay poids lourd lan warta yomb ndeysaan Santa dafa ne woon dama koy duma maa ko jëli woon Mbuur mu wax ma loolu ndeysaan jàppante nan Vieux Dacia ak Santa mooy grand combat bi ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi jàppante nan Santa jàpp na ngemb waaye Vieux Dacia jàppul fenn Vieux kii moo la jiitu ci lamb su doon maa yow duma la bàyyi nga koy bàyyi muy jàpp expérience la am ci lamb su doon maay Vieux Dacia damay diriger combat bi fatta xel mi jaay ko yëfi gone laa ilaaha illallaah Santa daw na wéyee la ko Vieux bañ na dafa diis Vieux jàpp na ngemb Santa ngi dóor ci suuf Santa ngi dóor ndeysaan Vieux Dacia ak Santa ndeysaan ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi ñu ngay bëre ndeysaan Vieux Dacia ak Santa jàppante nan Santa jàpp na ca ngemb la Vieux da ko ndengeñ bi bu saxee arbitre leen ni atte bëre leen bëre baaxu góor la combat bi xamoon naa ne du yomb ca signature ba laa ko xamee woon ndeysaan diggante Santa Gningue ak Vieux Dacia ndeysaan Vieux da ko ndengeñ ndeysaan Santa mbër mu mag la xam na nu ñuy dindee ndengeñ Vieux Dacia ak Santa Vieux mu ngi lay dajale rek di la ndengeñ di la dajale Santa moytul ma loolu ndeysaan Vieux daw na Santa mbot na ko Vieux bañ na ndeysaan Santa Vieux ngi lay dajale loolu wóorul di nga jëm ca saako ya ndeysaan Santa Gningue ak Vieux Dacia ña nga ca saako ya ndeysaan mbokk yi Vieux Dacia ak Santa sol na ko Santa ngi jéem a dóor Vieux jàpp ñaari ngemb ndeysaan
ndeysaan Vieux Dacia ak Santa jàppante bi yàgg na bëri nañ 5 minutes arbitre bi nee na leen bëre leen ndeysaan Vieux am na lu muy waaj waaye Santa mbot ma la bëgg Vieux daw na takk ko Santa nga koy mbot Vieux tegal na ko seet Santa génn na ci mbër mu mag la lu mu def rek xam na lu tax ndeysaan waaye Santa xale bi bàyyi ko xel dafa diis Vieux daf ko ndengeeñ Santa sigi ca kaw Santa ñu ngi Vieux Dacia Santa ngi dóor Vieux fayu na Santa dóoraat na Santa ngi dóor Vieux ngi dóor Vieux dóor na Santa ak Vieux Dacia ndeysaan ñaari mbër yaa ngi jàppante ba tey Santa ñi nga ak Vieux Dacia arbitre bi nee na leen bëre leen arbitre ñu ngi bëre bul taxaw yor sa sifflet rek yaakaar na loolu la yombee yor sifflet yomb na waaye bëree jafe ndeysaan mbokk yi di leen fàttali leen l'expérience face à la jeunesse Santa moo ko jiitu ci lamb ndeysaan Santa mi jamonoy Ibo Mar la waaye jamonoy Demba Diop la ba tey arène nationale arbitre nee na leen tàqalikoo leen ngeen dem dafa mel ni dañoo war a jëli ndox ndeysaan avertissement par Vieux Dacia avertissement par Santa ndeysaan arbitre bi woowaat na leen ci géew gaay yi danoo mel ni danoo sonn arbitre bi sifflé waat na bu diggante Vieux Dacia ak Santa grand combat bi la ñaari mbër yaa ngi ci digg géew ndeysaan mbokk yi arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi mi-temps nañ ba ñëw ndeysaan di leen fàttali diggante Santa ñi nga ak Vieux Dacia ay mbokk yi fii suba Tonnerre dina fi jàkkaarloo moom ak Tony Junior ndeysaan arbitre baa ngi leen di wax li lambul nangu ak li lambu bañ diggante Santa ak Vieux Dacia ndeysaan arbitre bi sifflé na diggante Santa ak Vieux Dacia Santa mbër mu mag la day gérer combat bi ay ndeysaan kenn du na liggéeyul ña ngay doxee wet Santa ak Vieux Dacia ndeysaan ñaari mbër yi ña ngay demee wet mbokk yi ba tey di leen fàttali ne Santa moo jiitu lamb moo jiitu Vieux Dacia si lamb xale la ak marque mooy l'expérience face à la jeunesse ndeysaan Vieux Dacia ak Santa ndeysaan Vieux Dacia moo nu woon ginnaaw Santa moo nu woon kanam boo xool Vieux Dacia moo gën a ñuul Santa moo xeereer moo def tent bi ca bopp ndeysaan Santa mbër mu mag la bëre na ak champion bu ne ndeysaan ñaari mbër yi ñu nga ca digg géew ba ndeysaan yaakaar naa ne Vieux Dacia moo waroon diriger lamb ji ndax mooy xale waaye Santa mbër mu mag la xale bu koy diriger da nga war a xam ne nga fi nga war a jaar ndeysaan arbitre bi nee na leen bëre leen li indiwu fi amateur yi Vieux Dacia yaay xale yaa waroon diriger bëreeg moom imposé ko ndeysaan arbitre bi atte na leen nee na leen kaa leen avertissement par Santa avertissement Vieux Dacia ndeysaan bëre leen waay arbitre bi sifflé waat na diggante Santa ak Vieux Dacia ñaari mbër yaa ngi demee wet grand combat bi ndeysaan mbokk yi Santa ñi nga ak Vieux Dacia Vieux Dacia ak Santa ñu ngay lewtoo
lamb ji fii la nar nii la nar a jeexee. Santa ak Vieux Dacia ñaari mbëri ña ngay demee wet ña nga jëm ca saako ya ndeysaan Santa ak Vieux Dacia ñu ngi leewtoo Santa ak Vieux Dacia ñaari mbër yaa ngi leewtoo arbitre bi nee na leen bëre leen Santa daa taxaw rek di ko déglu ndeysaan Santa ak Vieux Dacia Vieux Dacia ak Santa ñaari mbër yi ñu nga ca saako ya da ngay leewtoo bëre waat nañ 4 minutes dara xewul ba tey ci leewtoo rek lañ nekk Santa ak Vieux Dacia ndeysaan ñu ngay leewtoo ba tey Vieux Dacia moo nu woon ginnaaw arbitre bi àtte waat na leen avertissement par Vieux Dacia avertissement Santa ndeysaan 5-5 la dafa mel ni match nul lay gis waaw combat bi dafa match nul